di nuyu ñi nga xamante ne bii ñoo ŋànk kër gi di complexe communal de la jeunesse ñu leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziar di wax suñu gan yi dal leen ak jàmm suñu mbokk artistes yi ma bëggoon wax tuuti rek quelques mots au nom du directeur du centre culturel régional de Diourbel parce que centre culturel aussi région bi yëpp la njaboote donc Mbacké Diourbel ak Bambey ku ci xewle rek normalement dañu war a sol suñu dàll ñëw teewee ko parce que loolu mooy suñu wareef centre culturel nag structure la bam te ne bi accompagnement institutionnel lay def donc ci wàllu xelal ci wàllu gunge sur le plan administratif donc loolu mooy suñu njëriñ mooy suñu taxawaay ci mboolem acteurs culturels yi nekk région de Diourbel di am contentement ak mbégte bu baax ci festival bi ñëw tey je crois que man c'est la première fois ma fiy ñëw yàgg naa fi bëgg a ñëw parce que man tamit seen mbokkum artiste la damay bëgg di seetaan spectacle théâtre daf may dundal léeg-léeg waaw daf may dundal baax a baax damay bëgg seetaan spectacle théâtre donc may am contentement bu baax ñëw fii teew ak yéen ci festival bi 8e édition Festar nga xam ni Ndongo Fall ñoom ñoo ko organisé ak compagnie des acteurs culturels de Mbacké yëpp di wax aussi artistes yi ñu gën a structuré gën a organisé wu parce que aussi état dafay accompagner des fois les initiatives culturelles comme li ngeen di def nii ministère de la culture am na ay moyens wala ay fonds yoo xam ne bi daf ko jagleel les manifestations culturelles voilà c'est des fonds d'appui aux manifestations culturelles ak des fonds d'aide aux artistes et au développement de la culture am na FDCU fonds de développement des cultures urbaines am na FOPICA donc pour que di mën a accompagner artistes yi ci seeni activités et loolu je pense que pour mu mën nekk il faut artistes yi commencer di organiser wu ak structure déjà se constituer en association en entreprise en GIE et cetera pour que au moins ngeen mën a am une reconnaissance boo xam ne bi ça vous permettra de postuler ci yenn appel à projet yi ministère bi di def voilà via la direction des arts le FOPICA le FDCU ak yooyu donc parce que dañu jëm ci benn jamono boo xam ne bi acteurs culturels yi ñoo ngi xeex pour am statut de l'artiste et des professionnels de la culture donc loolu c'est pour garantir c'est pour garantir aux artistes une assise sociale voilà une sécurité sociale boo xam te ne bii dina permettre aux artistes de ñu gën a mën a dund de leur ci seen art bi ñuy def donc loolu c'est des messages yoo xam te ne bii bëgg nañ fu ñu dem mun ko wax artistes yi ñu gën ko xam ni effectivement xaj na daanu dajul suuf mais ici à Mbacké aussi il y a des jeunes qui ont été financés dans le cadre du fonds de développement des cultures urbaines à Diourbel aussi am na ñu fa financé dans le cadre des fonds d'aide aux manifestations culturelles voilà donc mun ngeen gën a bindaat seeni projet gën ko defar gën ko ñoŋal pour que ngeen mën a bénéficier wu ci fonds yooyu donc loolu la bëggoon passer pour ne pas être trop long may yemale foofu samay kàddu di leen nuyu di leen sant di leen gërëm di leen wax bonne fête et que le festival soit beau quoi masha Allah. donc bu loolu jàllee mën nañu dugg ci waxtaan bi laata ñeneen di ñu dab si am na ko ñëw léegi suñu mu ne
Serigne May voilà kooku président sam c'est logique Serigne May c'est le président du conseil communal de la jeunesse ñu ngi leen di la jàmm. Donc comme ni ñu ko waxee léegi je rappelle justement le contexte qui nous a réunis aujourd'hui. Nous sommes à la 8e édition du Festar, donc le festival du rythme de théâtre et du rythme du Baol. Donc nekk un rendez-vous boo xam ni ça regroupe tout un ensemble d'acteurs culturels yoo xam dañuy jóge partout dans le Sénégal. Donc région bu ci nekk daanaka am na groupe wala boog ay acteurs yu ko représenté. Ce qui prouve aussi jéego bi nga xam ne le théâtre mi ngi koy teg du point de vue de l'organisation des manifestations parce que 8e édition du lu ndaw te ni ñu ko amee fii à Mbacké certainement noonu ñu ko amee à Dagana à Richard Toll et partout au Sénégal. Donc ce qui prouve que ni les acteurs culturels ou bien les artistes comédiens ñu ngi continuer di jël ay initiative pour man c'est un pilier fort bu ñuy permettre théâtre bu gën a am reconnaissance am waaye aussi gën a am dund gi mu war en termes d'activité et en termes de demalante et de dikkalante. Donc benn nga muy doog a toog noonu maa ngi koy nuyu donc du ma guddal moom di Père Ndongo laay jébbal kàddu gi mu nuyu ay ganam waaye aussi dalal ay xaritam ak ay am di jàmm ñu gën a xuus ci waxtaan bi. Donc je rappelle juste le thème bi ñu war a waxtaane mooy la culture au service des forces de défense et de sécurité. Donc dinañ ci yaatal léegi Père Ndongo donc yan moom ngay placé pour dalal say gan ak say xarit ak say am di jàmm. dama doon daw ni ci maa ngi woon ci commandant voilà di leen nuyu yéen ñëpp nag ku ci nekk sa tur ak sa sant di rafetluwaat bu baax a baax teewaay bi ñu fi teew di wax ni yéen moom kenn amul seen fay yéen ñu jóge ci région yi ñëw fii nga xam ne mooy Mbacké bu leen neexoon ngeen dem feneen passé fi li ngeen xam ne moom mooy Noël yi mais fi ngeen koy passé ak ci ñun kon ñun amuñu seen fay kon bala ñu nuyu kenn di sargal kenn yéen a njëkk a sargal nuyu leen parce que nag ki la yëg safoo la faaleel rek kooku mooy sa mbokk mooy sa nit kon dañ leen di gërëm di leen sant nag te li may wax ni waa Mbacké gépp a koy wax parce que sàkkaan ne li ngeen def ni waa Mbacké yëg nañ ko léegi rek may ñëw lu mat ñetti nit ñu ngi lay intercepté même dama yàkkamti ci lii rek la ñuy wax ci seen ñëw bi nii ak ni ngeen ñëwee lépp muy rafet ñu leen di gërëmaat di leen santaat bu baax a baax amul fu mu yem te ci sama xol laa ko tibbee parce que ñun ak yéen benn lan waaw ñun ak yéen benn ñooy dem leen te dikkalante suñu naqar ak suñu bànneex buñ ko xamul ñun ñoo ngi koy muñ suñu biir ñun xam nan ku ci nekk ci yéen sa xol sa xel sa xalaat mooy la culture mu avancé rek moo nekk ci yow man xam naa loolu bu baax a baax muy waa Dagana muy waa Dakar waa Thiès Kaffrine tubaab Jolaa bu ñu jógee barki démb ku ciy teew rek li nekk sa xel moom mooy culture bi avancé kon amuñu ñun kenn amul suñu fay waaye ñun suñu biir tamit nan gën a jàppante gën a bëggante gën a laabirante gën a yërante jàmm yaakaar naa ni naan xëcc bu daggul dana dikk incha allah bu neexee yàlla parce que yàlla ci xol rek lay àtte bu xol yi rafetee rek ñu ànd bu rafet man gëm naa ne ba ñuy dugg ci biir suuf dana ñëw lu bëri dana ñëw incha allah gannaaw loolu damay gërëm na suma kilifa yi toog fii nga xam ne tey jii bu ñuy wax Mbacké da cee bokk Abdoulaye Faye bala may ñëw sama directeur Abdoulaye Faye parce que day suñu kilifa nag day suñu kilifa di autorité bu mag boo xam ne ni tey jii xale yu bëri buñ defaroo tey ci ay loxoom lan jaar man mii su ma nekkee moniteur de collectivité éducative di éduquer ay xale di dem ay colonie de vacances ànd ko moom man ñetti yoon ba ñeenti yoon grâce à lui moom ma formé jox ma diplôme bi ànd ak man partout Gambie fépp ñu ànd kon kii aw ma fayam te saa yu mu koy yëkkatee mu jóg ni mu ma formé ci moniteur de collectivité éducative noonu la formé des arbitres noonu la formé des sportifs parce que moom professeur de éducation physique la formé ci lu bëree bëri ba ci Croix-Rouge lépp la def man ci ñun waa Mbacké ci moom la ñuy roy lépp luy jeune di def rek jaar na ci ba am ci diplôme am ba teg te loolu daf ñu ko daan wax bi ñuy formé en moniteur de collectivité éducative lépp loo xam ne jeunesse da koy def jaar leen ci ëllëg lu ngeen ci wax dara du ci deñ te loolu tey gis nañ ko jërëjëf Faye merci beaucoup suñu directeur mi ngi noonu maam Cheikh jóge ba Diourbel nga xam ne moom tamit bu ñàkk keeñaan li ngeen nekk ni moo leen ko gën a mën
ma nga woon Sorano def formation bu mag a mag nekk Sorano yàgg fa lool nag tey mu nekk suñu directeur centre culturel bu Diourbel mi ngi nii toog maam Cheikh waaw weer la comédien bu mag la comédien bu mag lépp lu ngeen di def xam na ko te moo leen ko gën a mën ci kaw chaîne billaahi mi ngi nii muy suñu directeur te yàlla loolu la dogal ñoo daan ànd di jouer de théâtre rek lépp mais moom mu dem defi formation ba tey moo nekk sama directeur nekk sama kilifa kon damaa ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax di sama rakk ji nga xam ni moom dem ba tey mu ngi ci ñun duñu bàyyi lépp luy def day ñëw toog muy président conseil communal de la jeunesse Serigne May Seck muy ku baax muy ku yaru koo xam ne nag li nga xam ne tey ci Mbàkke tey jii bëgg nañ ko fi yaakaar naa tey bu ko nekkee tey ji moom bu nekkee maire te ñun loolu lañ bëgg ñun les artistes de Mbàkke ñun li ñu bëgg moom mu nekk maire parce que bu nekkee maire ñun ñuy jegee du ñu mës a bàyyi kon loolu ci xeex boobu la nekk kuñ ci mën a xeex la rek ñun dañuy jël ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax waaye sama kilifa bu mag nag dafay nekk koo xam ne tey bu ma nekk ci santé tey di ci liggéey gannaaw yàlla moom la bien vrai que jaar naa Croix-Rouge am samay diplôme waaye tey liggéey bi ñu def ñun ñoo ko bokk muy président CDS bi muy Pape Sy Pape dangaa war a jóg nit ñi xam ne wax na bàyyi laaxatu danga nit bu baaxee nit ñi dañ ko war a xam saa yu ngeen ko gisee taxawal leen ak moom amul lu muy xaar lan lay bañ koo xam ne nii rongoñ ñoom tuuru lay bañ soxla jàmbur bu ñu koo wax mi ngi nii du question pour dara bu ko faju rek am na lu ko naqari waaw kon kooku nit ñi dañ koo war a xam waaw su ma ci jógee ci loolu nag suñu kilifa bi yaakaar naa ni moom kii ASP yi suñu jigéen boobu nga xam ni moom bañ fa demee dañ ñu topp ba événement bi jeex tey moom la yabal noonu mu ñëw teew si li nga xam ne moom mooy bis bi lii de laa amoon ci li may wax rek nga continuer sa waxtaan Sidi jërëjëf. kon Papa Ndongo jërëjëf ci kàddu yi donc pour ñu avancer damay jox la parole ki nga xam ni moo fi teewal ñi nga xam ne ñooy CUD donc chef d'unité départementale de Mbacké donc ki ko jiite di Adama Babou mais représenté ici par le superviseur Mame Fama Ndour donc dama koy jox kàddu gi moom it mu placer quelques mots puisqu'on parle de la culture au service des forces de défense et de sécurité donc te ñoom mën nañ ni ci loolu lañ bokk parce qu'ils sont des services de l'agence de service de sécurité de proximité donc ñooñu kon jaadu na bu waxtaan bu ni mel amee ñu jël ci kàddu placer quelques mots donc je vais passer la parole à ki nga xam ne moo fi teewal unité bii di CUD donc di Mame Fama Ndour mu placer quelques mots. comme ni da ngeen wax affaire culture kon loolu tam ci la bokk ndax xam nga loo gis rek il faut mu am tuuti yëngal tuuti xëmbal loolu ngeen bëgg mais nag dañuy wax sécurité ñun nag ay ASP lañu ASP ñu ngi koy wax agent de sécurité de proximité loolu lay signifier mooy lan proche des populations foo gis ASP du tali bi rek mooy ASP ndax parmi yéen ñëpp koo leen gis da nga naan waa tali ñu nekk ci tali bi ñooy ASP déedéet du ASP liggéeyul ci tali kase man nag déjà damay présenté wu superviseur Mame Fama Ndour la maa yor secteur Mbacké mais te dañoo am nag ay secteurs yu bari ndax département bi daa rëy beneen bi sama SOUD ça veut dire chef d'unité départementale de Mbacké loolu lay signifier comme ni ñu koy waxee rek de comme ni ñu naan commissaire adjoint ak kiyam noonu lay demee loolu mooy suñu rôle ci liggéey yi léegi suñu rôle mooy c'est pas que ne dañuy nekk ci tali bi suñu rôle mooy jege population bi ci lépp loo xam ne war ngeen ko soxla pour nga xam ne ragal ngaa dem police wala feneen ak feneen léegi da ngeen mun a soo jegee nit kooku dina la mun a wax indiquer la fa nga war a dem ak yëpp bëri na nag fu ñu nekk foo dem di ñu fa fekk soo demee mairie di ngeen fa fekk ASP yi pour ñu taxaw fa mooy ñu mun la orienter jox la des renseignements ci lépp li nga bëgg a def soo demee police liñ fa nekk noonu bëriwuñu fa noonu nag foo dem di nga fa fekk ASP mais ASP yu bëriwuñu police kase bëriwuñu gendarmerie kase soo demee yeneen bépp structure boo xam ne dem nga fa rek di nga fa fekk ASP
pour ñu ñëwoon foofu di leen jàppale di leen dimbali ci lépp loo nga xam ne soxla ngeen ko am ngeen ci renseignement ak lépp lu ngeen xam ne bëgg ngeen ko pour ñu sécuriser leen ci li ngeen di liggéey loolu la fi ASP loolu mooy rôle am jege population bi liggéeyoo ndox ñoom xam lu ñu bëgg ak lu ñuy bañ li ñu loo xam ne sentir nañ ko da déranger na leen ASP da ngay ñëw taxaw soo ko waxee mu jàppale la ci ñun nag liggéeyu ñun kese ndax suñu liggéey am na loo xam ne suñu amee benn compétence boo xam ne jaaxal nañu dañuy jege police jege gendarmerie ñoom ñoo ñu siy dooleel pour ñu li ñuy lépp lu ñuy def rek mu ñu soxla ko kii ko loolu moo nekk liggéey ASP ba képp koo xam ne gis nga fi ASP taxaw déjà am na ñu bëri dañu def ne si tali bi dong la ñu munee déedéet muneew ñu si tali bi rek bëri na feneen ak feneen foo xam ne soo soxlaa ASP soo demee fekk ka fa ba si papier yi ngeen di soxla yépp soo jegee ASP nga wax ko mu wax la fan ak fan ngay jaar lan ak lan ngay def pour nga am say kayitu juddu wala leneen ak yeneen moo tax ba pare dañu naan sécurité kenn waxul ne sécurité pour ñun kase balaa ngaa sécurité kenn da ngay sécuriser sa bopp ba pare yéen ñi ngeen toog ni yéen tam da ngeen sécuriser seen bopp ba pare sécuriser seen bopp ci lépp loo xam ne jaaxal na leen ci koñ gis ngeen koo xam ne day sol tenue nga dem ba ci moom nga taxaw laaj ko ne ko nangam ak nangam mu rancé lañu ci loolu loolu nag mooy nga sécuriser sa bopp sécuriser tamit kii ngay moom tam mu ñëw sécuriser la ndax tam soo ko ñëwee wax ko sa problème ba pare su ko jaaxalee moom day dem ci ki nga xam ne moo ko sut niveau mu ñëw wax ak moom ñu ñëw bokk liggéey bi ñu jàppalante waaw loolu rek laa am pour wax leen merci beaucoup. Président du conseil communal de la jeunesse de Mbacké. Donc, merci beaucoup. Merci. maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk sa tur ak sa sant donc di jiital ci nuyoo bi le président Ndongo Fall di sunu grand sunu lépp donc di ko féliciter di ko encourager ci initiative bu mu am pour créer li nga xamante ni mooy les festival boo xamante ni Mbacké moo ko moomal boppam et je crois que ni loolu c'est à saluer parce que moom léppam culture la quoi. et jàpp naa ne ku ko xool doo xeeb culture parce que il est responsable ci lu muy def et jàpp naa ne bépp acteur culturel aussi war nga am royuwaay parce que acteurs culturels yi je crois que ne benn réew mënut a dem sans la culture di nuyu aussi monsieur Faye Abdoulaye nekk sunu grand nekk doyen vraiment nekk nit ku xam ne ni ku disponible la aussi. Mais aussi di nuyu le grand Pape Sy président maa ngi lay jaare bu baax nekk aussi un président bu disponible et aussi di œuvrer pour l'intérêt de la commune de Mbacké et en général le département de Mbacké et donc di nuyu kilifa yi fi teew yépp ku ci nekk sa tur ak sa sant donc le représentant centre culturel maa ngi lay nuyu di la jaajëfal di la wax bienvenue mais aussi di nuyu acteurs yi fi teew yépp jóge fépp au Sénégal pour ñëw représenter seen dëkk fii ci Mbacké ñu leen di wax yàlla na leen yàlla def ngeen am fi séjour bu am solo comme ni ko grand bi waxee démb ñëw ci jàmm dellu ci jàmm fekk waan njaboot gi ci jàmm et jàpp naa ne li ma ciy wax du bari c'est juste que ci thème bi laay xaw a wax tuuti rek parce que man aussi je suis le coordonnateur de Amnesty International aussi dans le département de Mbacké. Amnesty International je crois que ne ñu bari xam nañ ko mooy ñiy xeex ak yelleefu doomu aadama yi et je crois que ne ni ma koy waxee la sécurité c'est pas l'affaire de la police ni de la gendarmerie la sécurité c'est l'affaire de tout le monde de tout citoyen loolu mooy lan mooy que ne bépp citoyen boo xamante ni da ngay bàyyee affaire bi la police ak la gendarmerie rek c'est parce que xamoo lan mooy sécurité population bi ñoom ñooy dénoncer pour que police ou gendarmerie mën a def liggéeyam normalement exemple bi may joxe souvent mooy que ne boo ñëwee ci benn quartier wala nga dëkk ci benn quartier ñu jékki-jékki rek parce que li xew Sénégal ñun dañ ci am responsabilité ñun citoyens yi bu baax a baax dañ ci am responsabilité bu bëree bëri responsabilité yi ñu ci am mooy damay dëkk ci quartier bi ñu jékki-jékki gis quelqu'un boo xamante ni ñëw na ci quartier bi loué ci quartier bi location ça veut dire que mu jël kër wala mu jël nekk mais doo gis kenn du chef de quartier bi du chef de village bi du benn citoyen boo xam ne nii day jël kàddoom wala mu jël responsabilité dem à la police ou bien la gendarmerie pour wax que ne quartier bi am na gan dañu jékki-jékki rek gis que ne tooñ na fa benn xale wala teg na fa kenn dil wala def na fa tooxi doona daw na dem na su ngeen xoolee dans les autres pays les pays occidentaux lu tax ñoom ñu seen sécurité loolu seen sécurité am doole
suñ gisee kenn rek mu nekk ci quartier bi di dox rek te xamuñu ko rek dañ koy signaler la police kon donc loolu moo tax ñu naan la sécurité du affaire police rek wala affaire gendarmerie kese mais bu ñu waxee les acteurs culturels avec les forces de défense et de sécurité mooy que ne yéen a yee population bi ci rôle bi ñu war a jouer ñoom seen diggante ak la police ak la gendarmerie loolu moom seen rôle la boo xamante ni yéen a ko war a mën a jouer te yéen a ko mën sax nag parce que la communication c'est pas du tout facile mais yàlla may na leen si ba nga xamante ni bu ngeen dee wax nit ñi dañ leen déglu mais nit ñi nag aspect comique bi lañ gën a bàyyi xel que aspect bi nga xamante ni aspect éthique bi la ak aspect éducation bi nga xam ne acteur culturel bi daf koy dégager di ko jox population bi kon donc jàpp naa ne thème bii ngeen def nii je crois que ne tey fii acteurs yëpp fi waroon a teew donc autorités yi aussi ñëpp fi waroon a teew parce que li ngeen def nii defaloo leen ko seen bopp population bi ngeen koy defar ministre de l'intérieur ngeen koy defal kon jàpp naa ne dañ leen war a mën a jaajëfal leen sant leen di leen gërëm di wax ne ñun Mbàkke rek la ñu am bu ñu gisee comme ñu mel ne les acteurs culturels aussi du Bawal di yëngatu ci activités yu baree bari donc fi lii rek ngeen gis mais ñoom seen loxol dañul ci développement Mbàkke donc que ngeen yëg ko ak ngeen ñàkk koo yëg et jàpp naa ne acteurs yi fi teew aussi ku nekk sa dëkk jàpp naa ne même rôle bi nga fay jouer gis naa fi ay grands yoo xam ne ni chaque année dama leen gis ñuy ñëw di teew te aussi jot amul temps amul mais vraiment ñi ngi leen sant bu baax a baax di leen jaajëfal di jéggalu si kàddu yi bu baax a baax bu amee lu ci dëng rek ci man la maa ngi koy jéggalu bu baax a baax merci monsieur le modérateur. su ma fàttalikoo daanaka ci heure bii nous les acteurs culturels wala boog les artistes comédiens ci lañ amoon honneur bu mag wala boog man bokk na ci honneur yi gën a mag yi ma am ci at moom mooy bokkoon ak jotaay bi ak quelqu'un boo xam ni moo nekkoon le meilleur enseignant du monde mu amoon waxtaan bu am solo bu mu defaloon Assane Ndiaye daaw ci waxtu bi bokk na ci particularité bu festival bi muy les thématiques yi ñuy soulever parce que ñun en tant qu'acteur bokk na ci suñu mission ñuy def ay réflexions yu pointues sur des thématiques yoo xam ni mooy avancer loolu la société comme on le souhaite kon tey bu ñu ñëwaatee at mi ñu choisir thème bu ni mel muy la culture au service des forces de défense et de sécurité pour man Père Ndongo da nga def lu nga miin li nga xam mooy diagnostiquer lu population bi soxla ak lu artistes yi soxla ñu waxtaanee ko donc loolu ci ma jox kàddu gi ki nga xam ni mooy Abdoulaye Faye mu dugg ci waxtaan bi xuus ci bu baax a baax sur le thème de la culture au service des forces de défense et de sécurité donc ñu jox ko parole bi mu daal di déroulé jërëjëf. sant nañu leen gërëm nañu leen yéen ñi fi teew am ngeen jaarama salaamaaleykum sant nañu leen yéen ñi fi teew jërë ngeen jëf ay artistes fu ñu daje xanaa war na neex moo tax ñu nuyoo leen noonu te je pense que sëñ May waroon na fee toog ndax conférence bi jeex na li ñu waroon wax ci conférence bi lu ci ëpp sëñ May Seck wax na ko sëñ Sambay mu baax mi dañ koo invité benn conférence Maroc ak naar yi ñu waroon wax ci la culture musulmane en Afrique mu dajale le monde arabe et le monde africain noir ñu ne comme ki waroon def conférence bi nit ku xonq la woon nañ jox kenn nit ku ñuul mu nuyoo bi sëñ Sambay jëlee parole nuyoo bi rek mu nuyoo ñaari waxtu ba dugg ci thème ba naar yi dañoo pare jël seeni bagage ne conférence bi jeex na parce que kii lii mu wax mënuñu fee wax lu ko passé kon ci kaw loolu rek laay def transition pour dire que li ñu waroon wax ci conférence bi yëpp sëñ May wax na ko di si profité di nuyu ñu nekk si table bi yëpp di nuyu d'abord le directeur du centre culturel
ku xam ne jot ni mu jafe nga jóge Diourbel nekk chef de service ñoo fii di nuyu soxna Maam Fatou Ndour li nga xam ne tam moo jiite ASP yi Alaaji Ndong mi nga xam ne lépp luy culture ci région de Bawol moo ko jiite di nuyu nag suñu doyen suñu xalifa muy Pape Ibrahima Sy mu nekk une personne vraiment intègre toujours au service des populations. Man Abdoulaye Faye laa tudd nekk coordinateur départemental de la RADDHO ñuy dox ci àq ak yelleefu doomu aadama nekk aussi un ancien militaire de l'armée sénégalaise loolu moo tax xaj na njongo ñeme maa jox kàddu gi pour ma wax ci ba pare nag bokk ci yéen parce que defe naa ne ku juddoo Louga màgge fa yaroo fa ñu nga dëkkandoo yëpp nekkoon cercle de la jeunesse kon defe naa acteur culturel mënul passé loolu ñu bëgg a waxtaane thème bu sensible boo xam ne bu am importance muy la culture force de défense et de sécurité lu tax ñu wax ko dina xaw a jafe nag waxtaan bi ndax bu fekkoon ne thème bi dafa nekk en français ci la ñuy gën a nekk à l'aise mais pour ñu wax olof ñëpp mën ci jëriñu defe naa moo tax ñu bëgg a góorgóorlu tuuti ci olof bi dina xaw a jafe ndax séeréer bu ñu bëgg a def loo waxtaan ci olof dina jafe mais ñu góorgóorlu si rek ndax bu ñu nee la culture force de défense et de sécurité dañoo war a njëkk a taxaw seetlu xam ne la culture d'abord c'est un moyen d'éducation, d'information, de communication, d'alerte, de veille et de dénonciation. loolu lépp xam nga ne ku ko mbubboo li nga sosoo lu rëy la. Un artiste n'est pas n'importe qui. Un artiste c'est un grand monsieur. Un artiste c'est un noble. Un artiste c'est un chef religieux. Un artiste c'est un chef administratif. Mais un artiste est un leader. Qualité yi comme dajewut ci yow tu n'es pas artiste, tu es loin d'être un artiste ndax chef religieux ba bu ñëwee war nga mën a wax ak moom chef administratif bu ñëwee war nga mën a wax ak moom ndey ji réew bi bu ñëwee war nga mën a wax ak moom bàjjenu gox bi mën nga wax ak moom médecin bi mën nga wax ak moom curé bi nekk ci église bi mën nga wax ak moom imam ba nekk ca jàkka ja mën nga wax ak moom parce que ñooñu ñëpp seeni message pour mu jàll il faut que yow nga dugal ci sa loxo te il faut que yow nga bokk ci. C'est pourquoi on dit que la culture force de défense et de sécurité. Un acteur culturel tey mën na gis un incident dans le quartier il est le premier à dénoncer ce comportement malsain même si la police n'est pas au courant et à travers ces canaux de communication il donne l'information aux autorités qui vont agir. Donc vous êtes dans cette famille-là, vous êtes des agents de proximité. Vous êtes proche des populations, vous êtes proche du peuple et vous êtes proche des besoins des populations. Donc yéen nekk au cœur du système de défense et de sécurité dans ce pays. Parce que fa seen bët egg ñu bëri seen bët egg ñu fa seen nopp egg ñu bëri seen nopp àgg ñu fa seen xam-xam àgg ci gëstu information am na ñoo xam ne ba ci agent de police yi sax parfois information ba ñuy bëgg ci yéen lañ koy jaarale. Kon l'agent culturel ou l'acteur culturel comme on le dit est un agent de sécurité et de défense ci joxe xibaar ci jéebaane ci yeete ak ci fàggandikook fagaro moo tax ndongo tey thème bi ñu jël ne la culture au service des forces de défense et de sécurité c'est un thème d'une importance capitale ndax quartier boo xam ne am na insécurité wala gox boo xam ne am na insécurité boo xoolee la plupart du temps acteurs culturels yi ñooy njëkk a nekk au devant de la scène pour faire ce qu'on appelle la dénonciation. La dénonciation est une forme de sécurité. Lan mooy dénonciation gis naa ci koñ bi benn samba boo xam ne dëkk na fi te ñun xam nañ ne waa ji dëkkam ci koñ bi dina indi safaanoo ak waa askan wi dina indi safaanoo ci sécurité xale yi lan la ñuy def bu ngoonee ñu woote théâtre wala bu ngoonee ñu invité ma émission ma def benn sketch wala ma def benn plateau def benn tableau cabaxal ci loolu waa police dégg ko waa gendarmerie dégg ko daan ne ndongo kaay ndongo li nga doon wax tey ci jàmm gën ne dafa am koo xam ne day kar xale yi bu timis jotee wala nangamati nangam théâtre nga ci jublu lan nga ci jublu ndongo am canaux am possibilité de donner l'information aux forces de défense et de sécurité. Donc gis ngeen tey fa ndongo jaar pour aar askan wi ci benn comportement boo xam ne xaj na moom bu ko flairam mayutoon ak intelligence am professionnelle am mayutoon
mu mën a def loolu tey waajooja dana nekk ci koñ bi di safaanoo loo xam ne tey mën na nekk loo xam ne day lor xale yi nekk ci koñ bi yooyu rawatina nag tey fi Sénégal toll nga xam ne dañu toog benn bëccëg boo xam ne amul un cas de viol sur des enfants mineurs. Man j'ai eu la chance nekk ci comité départemental de protection des enfants mais département Mbacké nekk na département boo xam ne bokk na ci département yi gën a bëri xale yi ñuy sàkku ci benn weer rek ci biir département Mbacké sàkku nañ fi fukki xale ak ñaar te ka ci ëppale ay atam fukki at ak ñaar la am ñu gis ci xale boo xam ne juróom-ñeenti at la am ca bañ ko sàkkoo mu jële ci ëmb ba xale boobu mujj ñàkk bakkanam